أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معادن المعارف والأسرار. الصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكو نيغي دوني بنن يون نيغي دي زيارة سن بكو لما جوغي ñëwaat ak yéen incha allah ci sunu yóbbal koor war a ñëw ci fardiyatu sawmi ramadan farata gi nga xam ni moom la woor weeru koor nekk farata nga xam ni ndigal la bu jóge ci borom bi tabaraka wa taala mu faatal ko ci mboolem kuy julit qaala allahu taala yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر سورة بقر borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni ey yéen ñi gëm yàlla faataal na ci yéen koor comme ni ma ko faataala ci ñi leen jiitu woon mbir nag bu fekkee dañ ko faataal ci yow te am na ñu la jiitu woon ñi ngi ko faataal ci ñoom kon war na oyof ci yow nañ ci defe woon pas-pas góor-góorlu ci daan ko def yow it nan ko war a góorgóorloo loo def ko kon kama kutiba ala alladina min qablikum comme ni ma ko faatala ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu waaye koor nag mu ni laallakum tattaqun ndax ngeen am ragal yàlla kon koor benn diplôme la ci nit ki war a jële mooy taqwallah waaw koor war na tax jàng gi nga daan jàng alquran ci koor nga tàmme ko jàng alquran zikar bi nga daan zikar ci koor nga tàmme ko zikar téye sa làmmiñ bi nga daan téye ci sa weeru koor bu paasee nga gën ko mën a téye waaye itam mboolem jaamu yàlla yi ni nga ko tàmme ci weeru koor loolu nga ko war a continuer mu ne laallakum tattaqun xëy na ngeen ragal yàlla mu ne koor nag ay fan la rek yuñ lim koor gën gaa bari fanweeri fan gën gaa néew ñaar fukki fan ak juróom moo tax mu ne ayyaamam maadudaat ay fan la rek yuñ lim moom koor mu tekki ne képp ki nga xam ne dafa feebar wala mu tukki na dog te xam lam ci dog bu paasee mu fay ko ki nga xam ne da cee feebar am ci ñaari fan na bàyyi ba koor gi paase mu fay ñaari fan yooyu ki nga xam ne da cee tukki woon am ci ñaari fan wala ñetti fan bu koor gi paasee mu fay ko moo tax fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar kon ci biir aaya bi wax na leen ni la koor moom farataal nañ ko ci ñeneen ñu bokk ak ñun pour nga fonk mu wax itam ni koor diplôme bi nga ci war a jële mooy taqwallah mu wax la itam ci aaya bi ne la koor yàggul ay fan la rek yuñ lim waaw diggante bi ñu woore ak bi ñu waree dafa jege lool woor itam mun la bu fekkee danga feebar wala nga tukki nga dog bu paasee nga fay ko waaw fa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayaamin uxar borom bi tabaraka taala waxat ci suuratu baqar ni fa man shahida minkum shahra falyasumhu képp ku fekke weeru koor te amoo benn ngànt na ko woor waaw ku ko fekke amoo ngànt na ko woor waaye nag bu fekkee dafa am ngànt nag mel ni dafa am feebar bi nga xam ne munta xiif wala munta mar yàlla xam na ngàntam kon léegi nag day bañ a woor waaye day génne lale mudd mu joxe war bu nit ñi wooree ba ngoon mu génnee mu joxe naka noonu màgget mi nga xam ne mënatu la woor bëgg nañ mu génnee mudd mu joxe war bu nit ñi dogee kon daal fa man shahida minkum shahra falyasumhu
ko tekke fekke te man koo woor kon na ko woor kon nag yóbbalu bis baa ngi noonu di fardiyatu sawm ramadan farata gi nga xam ni weeru koor bi nekk na farata ci ñun comme ni julli nekkee farata comme ni joxe asaka nekkee as farata comme ni dem màkka nekkee farata comme ni tudde baati seede yi nekkee farata noonu la weeru koor fu woor ko nekk farata yal na yàlla nangul ñu ko yàlla buñ xiif ci neen yàlla buñ mar ci neen yàlla nañ ko tàmbale ci bismillah rahmaan rahim niñ ko tàmbale noonu àggale ci alhamdulilah rabbil alamin mboolem lu ci yiw yal na yàlla def ñu màng ko yàlla jéggal ñu ci sunu mboolem bakkaar bi jaay sidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam hada billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh